salaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Diina 4 TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar ñu dellusiwaat ak yéen ci ñi bëgg a xam seen tabian wala seen étoile wala seen ay sarax mu mel ni démb ñu ngi woon ci ñi bëgg a mën a lire alquranul karim am na benn vidéo bu ci jotoon a am kon tey dañuy ñëw ci ñi bëgg a xam seen tabian wala seen étoile wala seen sarax bu ko defee du ñàkk kon suba rek wala àllarba it ñu dellusiwaat ci beneen vidéo alxuraan waaye dellusiwaat ci secret si ndiidi wi ak yenn ci ay xaatim xataa sax ba ci salaatu ala nabi tawfeex yi ci nekk kon bu ko defee tey ñi bëgg a xam seen tabian dañuy njëkk a jël Saalihu Géy bu ko defee moom Saalihu Géy moom tabian bi mu am dafay nekk xawaayu nag soo ko waxee moo nekk ngelaw bu ko defee étoile bi nag nekk zuhratu di ay li ëpp bisub dimanche bu ko defee saraxami nag kaamil alxuraan baax na ci sijaada baax na ci kurus baax na ci waaye nag lépp luy xeetu parfum buy taaral jàkka tamit baax na ci waaye tàndarma it mu di ko saraxe baax na yëpp daal ma wax baax na moom Saalihu mu bàyyi ko xel te góorgóorlu ci bu ko defee nag mu xam ne laa uqsimu bi yawmil qiyaama wala uqsimu bi nafsi lawaama saaroowu daal baax na mu bind ko fukki yoon ak ñeent di ko sangoo ci limu juróom-ñeenti fan loolu moom baax na torop sax bu ko defee nag étoile am boobu ñu ne mooy zuhratu daal mu xam ne dimanche moom ndem soob na yàlla daal day génn 8 heures bu demee day dellu si 3 heures bu dee nag altine moom mu ngi génn midi benn yoon boobu lay génn bu dee talaata nag moom day génn incha allah 9 heures bu demee day dellu si 16 heures àllarba day génn incha allah 1 heure bu ko defee benn yoon boobu lay génn alxames mooy jeudi day génn incha allah 10 heures bu demee day dellu si 17 heures vendredi nag moom 7 heures lay génn comme moo aaye moo tax vendredi mën naa doon bis bu neex ci moom bu demee day dellu si 14 heures samedi mu ngi génn 11 heures bu demee day dellu si 18 heures loolu lu mot a bàyyi xel la bu ko defee boo jógee ci moom Saalihu noonu nga ko xamee da ngay daal di ñëw ci Moodu Mbay incha allah moom Moodu Mbay moom nag tabian bi moom dafa nekk naar yu soo ko waxee moo nekk ngelaw waaye nag tabian boobu moom Moodu Mbay ngelaw la mooy naar yu déedéet damaa bëgg wax ne tabian moom Moodu Mbay naar yu la mooy safara naar yu la mooy safara tabian Moodu Mbay naar yu la mooy safara loolu laa bëgg a wax tabian Moodu Mbay naar yu la mooy safara bu ko defee nag étoile bi nekk Sams ma baamuwaat ko Moodu Mbay tabian am naar yu la maanaam safara la étoile am nag nekk Sams mu bàyyi ko xel bu ko defee nag moom Moodu baax na ci moom muy saraxe nàkk dugub wala nàkk ceeb bisu àjjuma gu ñu tay lool moom baax na ci moom lool waaye baax na ci moom tamit muy saraxe miskin du bari baax na ci moom tamit muy saraxe sondel incha allahu taala ndem soob na yàlla moom Moodu Mbay loolu lu ma ta bàyyi xel la bu ko defee nag bu delloo ci alquranul karim rek su góorgóorloo innahu min suleyman wa innahu bismillahi rahmani rahim allah taalu alayya wa'tuni muslimin boobu daal bu ko jëlee bind ko 313 fois baax na ci moom mu di ko sangoo maanaam juróom-ñeenti fan bu ko defee nag Moodu Mbay comme noonu mu ko xamee tabiam boobu nekk naar yu étoile am boobu di Sams bu ko defee étoile am dimanche 7 heures lay génn bu demee day dellu si 14 heures te mooy 2 heures bu ko defee nag altine moom day génn 11 heures bu demee mu ngi dellu si 18 heures bu ko defee nag mu xam ne talaata incha allahu taala ndem soob na yàlla 8 heures lay génn bu demee day dellu si 3 heures àllarba nag moom day génn midi benn yoon boobu dongu lay génn waaye nag alxames 9 heures lay génn bu demee mu ngi dellu si incha allahu
16h te mooy 4h kon nag aljuma moo ci topp aljuma 1h benn yoon boobu lay génn bu ko defee nag samedi mu ngi génn 10h bu demee day dellu si ndem soob na yàlla 17h kon loolu lu mat a bàyyi xel la incha allahu taala mu daal di ciy topp rek bu ñu jugee ci Modou Mbaye moomu ñu daal di ci teg incha allahu taala ndem soob na yàlla salmata moo ci topp salmata moo ci topp bu ko defee moom salmata moomu tabaxa bi nekk 3 bi maanaam suuf waaye nag étoile bi zuxratu la bu ko defee nag kon saraxa mi nekk moo xam ñàmbi la wala pataas la wala pomme de terre loolu lépp bokk na ci lu mu war a saraxe waaye dugub ak mboq it bokk na ci lim saraxe war a saraxe moom salmata waaye nag daal saala saa ilum saaru alxuraan waaw daal saala saa ilum mooy surat Maarij ji baax na ci moom mu bind ko juróom-ñaari yoon di ko sangoo li mu juróom-ñeent fan insha allahu taala bu ko defee étoile am boobu di joxratu moom salmata moo xam ne dimanche 8h lay génn bu demee day dellu si 3h altine nag moom day génn incha allah midi benn yoon boobu lay génn talaata mu ngi génn 9h bu demee day dellu si 16h te mooy 4h àllarba nag moom day génn incha allah 1h benn yoon boobu lay génn bu ko defee alxames mu ngi génn 10h bu demee day dellu si 17h mu topp ci nag vendredi 7h lay génn bu demee day dellu si incha allah ndem soob na yàlla 14h samedi 11h lay génn bu demee mu ngi dellu si 18h loolu lu mat a xam la bu ko defee nag kon mel na ni Malick Fall moo ci topp mooy ki nga xam ne moo ci topp moom Malick Fall bu ko defee nag Malick kat alhamdulillah Malick kat tabaxam naari yu la moom Malick Fall tabaxam naari yu la étoile am di Sams moo tax moom doon kilifa daal ci fi mu taxaw mën na ko yomb parce que mu ngi ci 4e position ci ñi seen tabaxa doon naari yu waaye nag moom mburu daal war na ko di saraxe fataaya baax na ci moom beñe baax na ci moom mu di ko saraxe waaye laax baax na ci moom mu di ko saraxe laax ñetti bool wala juróom-ñaar ceebu yàppit baax na ci moom mu di ko saraxe loolu lu mat a xam la bu ko defee mu góorgóorlu ci bu delloo ci alxuraanul karim nag moom dina fa fekk ndeem soob na yàlla waradallahu alladina kafaru bi gaydihim lam yanaalu xayra ba aaya bi jeex mu daal di koy boole nag ak fatiha juróom-ñaari fatiha waaye aaya bu mu jot daf ciy dugal aaya fatiha bu mu jot daf ciy dugal aaya waradallahu alladina kafaru boobu ma jàngi léegi ba mu juróom-ñaar bu ko defee nag mu di ko sangoo ci limu juróom-ñeenti fan incha allahu taala loolu daal baax na ci moom mu xamee ko noonu bu ko defee nag kon étoile am boobu daal dimanche moo aaye moo tax dimanche mën na doon bis bu neex ci moom waaye nag dimanche ala kulli haal étoile am boobu 7h lay génn bu demee day dellu si 14h talaata altine nag moom altine day génn 11h bu demee day dellu si 18h talaata 8h lay génn bu demee day dellu si 3h àllarba day génn incha allahu taala ndem soom na yàlla midi bu ko defee alxames nag moom day génn 9h bu demee day dellu si 16h te mooy 4h aljuma nag moom day génn 1h benn yoon boobu lay génn samedi nag moom day génn incha allah ndem soom na yàlla 10h bu demee mu ngi dellu si 17h yooyu daal lu mot a xam la lu mot a góorgóorlu la incha allahu taala mu xamee ko noonu kon lii tax na rek mooy ñu bañ a guddal yem foofu bu ko defee suba incha allah dinañ dellu si ci leneen ni njariñ incha allah bu soobee yàlla bu ko defee ñi waroon a jot seen résultat ci wàllu ramli mooy seetu ramli boobu mun nañ xaar ba fii ba 1h
matin maanaam 1h du matin jëm 2h incha allah ci diggante boobu dinañ xool nu ñuy def ba joxe ci résultat yi ñu mën incha allah bu soobee yàlla bu ko defee yal na yàlla def jàmm ak salaam ci barke alquranul karim